الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على أشرف خلقه سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين. mbokk yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu di jiital nag ci nuyoo bi Serigne Mouhamed Nasir Gaye mi nga xam ni mooy sababu ñu ñëw ci dëkk bi ci réew mi lañ dëkk macha allah te fu dem nañ fa waaye fii ñu ngi toll te loolu ci lan ñëw la ko yàlla jaarale il faut ñu gën ko ci parce que dañ koy ñëw ngir yàlla daal ci ñuy dox jaarale ci kër gi jaarale moom suñu ko mën a am ci moom la jaarale kon ak fonk diine ak liggéeyam ci diine léegi lu mooy gëm la ndaxte moo la xamale diine mu xamale boo déggee ci moom ñu jàngale ko alquran yi nekk te yonent bi moo wax ni xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama ñu ko ci ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo jàng alquran waaye du ko jàngale kon ñoom ñoo suñuy tal bu ñu ci jógee di tëb ci li maa ngi jàpp ni représentant bu ci maa ngi ñu ngi di sëriñ Fall moom la xam moo wax di suñu xarit di suñu mag wala di suñu baay di nekk ñu ko xam ñoo ci wàllu boobu lay yëngu teg ci borom xam-xam yi ci nekk yëpp teg ci kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw yëpp ak ñi nga xam ne ñoo teewal kilifa yi fu ne fa la waaye jot sa nga jógee ak kala bi yabal dara nekk mooy yéen a xam ne moom la bokk am léegi daal di moom la ñu ci daal di ñoo jox loo xamul ñëpp ñu kon ñëpp ñu tudd waaye bu ñu mënul woon ñu ñëpp ci def la léegi itam day jël temps waaye daal ñooñu ñun ñëpp ñu sargal ñëpp di am kontaan te aussi ñëw daje ñoom fii parce que xëy na su ma ñëw rek ndaje ni mën naa am ci ñoo xam ne ñu ngi ndaje mi nekk na ndaje ñu ba pare parce que am na ñoo xam ni fii la ñu xamante te bu ñu ndaje mën naa doon xamal ñu ñaan yàlla def ko muy ndaje moo xam ne yàlla kese tax su amee dara lu ci nekk loo xam ne du yàlla loolu yàlla ko yàlla ci di boobu kat wala boog mu soppi ko sax mu nekk ci yàlla kese yàlla mën na te da koy def su loolu ne ko nag ñun ak taalibe lañu bu jógee ci jenn daara ba dëkk Louga ñëw fii tey ci jenn daara pour sottante ak xalaat ay mbokki taalibe wala ay sëriñ yoo xam ne dañ koy ñëw pour sagale ñu jotaani pour toog ngeen wax ñu ko tax ñooy gën a xam waaye ci diine bu ni bu ki fi gën a xam nekkee rek ñeneen ñi du wax dañ daan wax def tey la ak ñu rek ñun loolu lañ ko gisee waaye jàpp ñu dañu ci ñëw pour indi fi loo xam ne lu tees la lu ñu wax nit ñi pour ñu war koo mën jëfandikoo seen diine wala seen adduna déedéet dañu ñëw rek dañu ko ferale léegi loolu tam ferale boobu nangu nañ ko moo tax ñu jëm ba demee su jaaree yoon mu sant suñu borom su fekkee ni jaarul yoon tam ngeen jéggal rek xam ni wax dëgg yàlla su jógee Louga ba fii boo daloon ñu ngi may dégg ngay wax su loolu weesoo waxtaan bi nga xam ne moom lañu waxtaan fii waxtaan la boo xam ni ñu war a mën a tasaare la bu yàgg lool waaye waxtaan la bu ñu mën a gàttal mu gàtt lool te am njëriñ mooy diggante nit ak nite bu nga tuddee nit ci li nga xam ne mooy baat bi li ngay dégg nii rek mooy képp koo xam ni ni yàlla bindee nit moom la la bindee dafa la ñaar tànk nga am ñaari loxo am ñaari bët am génn ak bakkan am ñaari nopp amul bopp te ñu ngi juddoo nga juddoo donc bu ko defee noonu dañuy wax ni kii bindu nit la yore waaye li koy def nit nag loola leneen la loolu mooy li yàlla santaane te mooy ñu gëm ko maanaam fokk nit ki pour ñu mën a wax ni nit la fokk moom mu def la mu gëm suñu borom su gëmee suñu borom ba pare nag
ba nga xam ne mën nañ ko tuddee nit ci biir ngëm boobu nag nu mu ko gën a mën a rafetal ci santaane yàlla yi ak ci santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak melokaanam loolee moo koy def mu nekk ku nite nit ku nite maanaam kon dana am lenn lu fi nekk loo xam ni jëmm dong lay tudd jëmm dong lay tudd waaye nekkagul nit bu demee ba gëm yàlla ma ne ko tuddee nit waaye bu mu gëmee yàlla ba pare tax koo nekk nit niteegul parce que am na yenn yoo xam ne moo di loolu moom laa jéem a détaillé tuuti rek léegi bu ko defee waxtaan bi incha allah dafa am ci suuratu Infitar yàlla day wax ni yaa ayyuha l-insaanu maa garraka bi rabbika al-kariim yow it lan moo tax nga woon ci sa borom alladi xalaqaka fa sawwaak yàlla li nga xam ne moo la bind def na nii nga nekk jëmm parce que itam jëmm yi melokaan bi ci tax mu bind la ko yow lu tax li muy def li mu santaane li mu bëgg doo ko def lu tax doo ñëw gëm ko lu tax doo ñëw gëm ko waa jooju nag mel leen dafa wax ni moom léegi kon man gëm naa suñu borom gëm naa suñu borom gëm boobu nag bi ñu ko defee ba noppi ci ngay gisee ni wal asri daal di ñëw wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr saar la mu gàtt am ñeenti yëf yu muy wax ñeenti yëf yoo xam ne su dajewul ci àdduna dara du baax benn bu njëkk bi mooy gëm yàlla nit xaar dafa commencé gannaaw bi yàlla waatee ci jamono te jamono mooy borom xam-xam al asr mooy la wala asr baat bi ñu tekki mooy tàkkusaan wala ak ngoon suñu borom ne dafa wax ci jamono wala ak ngoon wala tàkkusaan lu ci mën a xew borom xam-xam yi wax nañ ci mbaa waaye wala asr mooy la ci nit ki gisoon nooyi bu jëkk gi mu dëkk nooyi ak nooyi bu mujj gi mu dëkk gi mu mujj nooyi loolu moo asr kooku mooy sa jamono rek kaw dañ ci def mooy bi nga juddoo nooyi bi nga jëkk nooyi ak bis bi nga baaxu nooyi bi nga mujj nooyi loolu mooy sa jamono yàlla bi waxoo ci loolu ba noppi te mu am maanaam mu ni nit moom perte nit moom perte lu dul nag ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñoo gëm yàlla gëm yàlla kese nag dafa dund wala day faral di wax ni ngëm rek a topp ngëm rek a topp nag ngëm rek a topp nag mënees na ko wax sa digganteeg sa borom mais ak taaleen bu ko wax ci digganteem ak añ wala reer kenn toogoo fi ñu nekk añ ci nga ni ngëm rek a topp man gëm naa ni danaa añ bañ a ci bu bañ a fekk déedéet ngëm topp la lool nga gëm ne da nga añ da nga reer waaye itam jëf dañuy bokk waaw il faut nga ci bu tàqami soo ko deful bu soobee yàlla da nga nëbb tuuti loolee yàlla ni illa alladina amanu lu dul ñi nga xam ne dañoo gëm waaye wa amilu salihat ñi def nag jëf bu baax loolu farata la sart la ci lislaam moo di ni fokk ñuy def jëf bu baax fokk ñuy def la jëf bu baax ci biir jëf bu baax boobu nag daf cee am loo xam ne fokk aussi ñu seetlu ko jëf yi ñuy baax yëpp dafa am yoo xam ne ñoo gën a baax watawaasaw bil haqq ñetteelu jikko ji ci war a am moo di lan ñuy dénkante dëgg ñuy waxante dëgg mu ngi ñoo fee nekk ci adduna bi jamono joo xamee ni waxante dëgg amatul moo di ne adduna bi day yàqu parce que jayante moo fi nekk jëwante moo fi nekk waaye defar moo fi nekk te nit ñi fépp ñu ngi ci jëwante ak jayante moo di ak noonu lañu indi seen bopp waaye ngeen jot ci dëgg nag dafa nekk dëgg kenn moo koy nangu moo di ñu war a wax taw bi par exemple il faut dem ñu jénkante ak dëgg ak muñ nag ci alquran boo ko defee baat bu nga xam ne mooy sabr
ak yi fi dugg ñëw na juróom-ñaar fukki yoon ci alquran amul yeneen jikko yoo xam ni yàlla wax na ko lu toll noonu ci alquran parce que fu muñ amul yeneen jikko yu baax da ci mën a toog soo gisee nit ñun la dafa ñeme coono mooy dafa mën a muñ rek liy dal ci kaw la mën a muñ rek moo tax ñu wax ne dafa ñeme coono soo gisee ñun la nit dafa xabe du dara mooy mën a muñ ñàkk dox soo gisee ñun la nit dafa ñemee naa fi la puus moo di muñu yàlla ba soo gisee ñun la nit dafa ñemee puus mooy ñëwee ci say doom soo gisee nit ñun la tey dafa ñemee jox bopp mooy nangoo ñàkk alalam jox amul kenn jikko ju baax ci suuf te bu fekk ni muñ moo nekk ko bi foo ñu génn lépp yàq léegi nag alxuraan moomu nit su deful ñeent yii day kat il faut mu gëm yàlla il faut mu jëf lu baax il faut mu waxante dëgg ak morom il faut mu jéggante muñ su ngeen seetee li ñuy tuddee civilisation maanaam nit ñi fi ñuy fondé seen li ñu nekk l'islam li ñuy wax ni civilisation mooy loolu mooy nga gëm yàlla te jëf lu baax am yeneen civilisation yoo xam ne dañ koo fondé ci leneen soo gisee suuratul Fajr lu mu commencé moo di ni lan alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'aad irama zaatil imaad allati lam yuxlaq misluha fi l-bilaad wa samuuda alladina jaabu s-saxra bil-waad wa fir'awna dil awtaad ñëpp civilisation moo ay nit yoo xam ni dañu leen a may ñu am xam-xam ci suñu tabaxee lu jëm ci wàllu tabax dañu cee aay ba nga xam ni tabax nañ ba tabax benn dëkk bu ñuy wax Karam boo xam ni yàlla mu ni lam yuxlaq misluha fi l-bilaad kenn mësu na gis dëkk bu mel noonu nga xam ne eggoon nañ ci ñu fort ci wàllu tabax ba tabax dëkk boo xam ni kenn mësu na def lu mel noonu waaye am beneen civilisation bu nekk ci wet boo xam ne yàlla da leen a mayoon ñu aay lool ci wàllu yëpp ba nga xam ne seen ñoom passé nañu di tabax léegi dañu dem ci bët yi ci la ñu nekk seen kër defar ko loo xam ne soo ñëwee demee waaw mooy Samuud la gën a jaabu saxra bil waad wa Firawna fil awtaad am ñeneen ñoo xam ne ñoom passé nañu tabax waaye passé nañu di def ay kër di ci dugg waaye li ñuy def mooy képp fu ñu tudd ab jaamukaayu yàlla wala képp fu ñu tuddee ñoom ab bàmmeel danañ ko defar boo xam ne kenn du ko mën a defar kenn mënu ko war a def te kenn du ko mën a defar mooy moom Firawna wa Firawna fil awtaad Firawna duñ fi nekk woon moom ni ba léegi seen bàmmeel yi lañ ko tabaxoon ba léegi ñu ngi jaaxal nit ñi waaye seen nit ñi ko doon dugal buñ leen dugalee ni ñu leen def ba duñ yàqu ba léegi nit koo xam ni lu gàtt gàtt teg na ci biir suuf juróomi junni at wala juróomi junni at ak lu ko topp te yaram dana yàqu ba léegi ñu gaaw li ñu jëm am na benn Firawna bu bees bu mu seen yi mag sëkk dawaan ko waaye ñun seen xam-xam bi ñu amoon lépp xam-xam bi li mu doon bari lépp def nu kenn mën ta defar lépp jikko moo ko manqué woon jikko ju baax moo ko manqué woon te lu ñu def fa aktaru fiha al-fasaad dañuy def yaa di ñëw ci kaw suuf ñoom di yàq la léegi di yàq maanaam ñu ñàkk jikko yu rafet maanaam ñu ñàkkee nit waaw li ci topp mooy lan fa sabba alayhim rabbuka sawta al-'adab ñooñu xam-xam bi leen yàlla joxoon ak lu ñu bari bari lépp li ñu fayal suñu borom mooy ñàkk a nitee te mooy gën di tooñ tooñ boo gis ak ñàkk a nitee koy waral ndax tooñ boo gis ak booyee ak tooñ ak booyee la xam nga lu tax tooñ li ma tax nekk booyee mooy kenn du tooñ sa borom jëruñu ci kaw xéewul bu mën a defal nga koy tooñ koo gis mu tooñ yàlla ci kaw xéewalu yàlla nga dëkk ba tooñ yàlla loolu tax muy war a nekk képp koo ci gis muy wax lu dul noonu
ci làmmiñ bu ko yàlla saxal def ko ci biir gémmiñ gi may ko wér gi yaram may ko mu mën a dox may ko mu mën a dem ci nit ci la jóge jël xéewal googu yëpp xéewal gi ci tànk yi xéewal gi ci bët yi xéewal gi ci gémmiñ gi nga xam ne mettiwul xéewal gi ci làmmiñ yi mu mën a wax yooyu yëpp mu ñëw di wax loo xam ne noonu waaye waa ji nga xam ne moo dem di naan sàngara moom xéewalug tànk yi waaye ak xéewalug bët yi ak xéewalug wér gi yaram bi ak xéewalug xaalis bi la sa borom jox loolu lépp nga jël exploité ko dem def li mu la doon tere waaye ji nga xam ne day njaaloo ji itam loolu rek la def di wér gi ko yàlla jox tànk yi ko yàlla jox alal bi ko yàlla jox wala taar bi ko yàlla jox wala daraja ji ko yàlla jox wala xam-xam bi ko yàlla jox wala li mu am daal ba tax loolu mu koy def loolu lépp ak xéwlu yàlla la koo xam ne yàlla moo ko jox mu waral ko cee sant mu war ko dugg yow dem di ko def ci jaamu yàlla mooy dafa nitiwul yàgg nitu moo tax ñooñu bi ñu defee nañ def ñu xoolal fa sabba alayhim rabbuka sawta adab léegi nag xoolal ni attention keneen ku def noonu tam lu mel nii moo ñëw inna rabbaka la bil mirsad yàlla ngi fuuti tënk fu ngeen mën a jëm fi ngeen di jaar moom mi ngi toog foofu rek yéen a yetam bukki wiiri jaari ndaay rek janox jàngat su tëj bopp waaw inna rabbaka la bil mirsad kenn mën daraw moo tax ñun ñi nga xam ni ñun ay jullit lañu kenn joxuñu woon ay tabax yoo xam ne kenn mënu ko am kenn joxuñu woon ñu yett ay bet kenn joxuñu woon ñu defar ay bàmmeel ak jaamukaay yàlla yoo xam ne kenn mënu koo def gannaaw gi ñun lu mu ñu jox mooy ak nitu ñu jub moo tax saar wi booy continuer ba la wax ni wa tuhibbuna al-maala hubban jamma yéen tam mu jàgg yéen alal daal jaral na leen lu nekk xam nga kàllaa bal laa tukrimuuna al-yatiim yéen li ngeen santoon moom ngeen deful da leen waxoon ni su amee ku wàññi ku ci yéen bàyyi fi njaboot googu da ngeen ko toppatoo ci faatu bàyyi fi doom moom ma ngay noppalu ci àjjana yéen a am problème ak ñun fi bàyyi waaye moom amatul problème parce que ak jullit la bu bàyyi ay jullit ngeen bàyyi leen bañ leen a teral waaye te kenn yéen bu ngeen yemoon ci bañ leen a teral sax léegi wa tuhibbuna al-maala hubban jamma am na dégg nga nu mu tuddee ci wa taakuluuna turaasa aklan lamma léegi bu ngeen jot ni ko fuuf di ëppalante rek léegi miskin ñi fi nekk du ngeen leen dimbali mais moo tax foog ngeen am problème léegi nag suñu dellu ci wàllu ngëm gi il faut nit ki pour mu niti wax nañ foofu la fondement bi di pour mu nekk nit fondement bi mooy mu gëm yàlla gi nag soo ko defee mu leen neexee gëm yàlla gi soo ko defee mu leen neexee de ni neexee yàlla nga koy def te neexee yàlla mooy lan lu fi xew yàlla su baaxee yàlla su bonee yàlla su neexee yàlla su naqaree yàlla nit ku ñuul nag li mu tële mooy lan jox yàlla loolu su affaire bi baaxee sama liggéeyu ndeyam wala sama mbaaxu sëriñ ñun kat gëm nañ liggéeyu ndey ñun kat gëm nañ mbaaxu sëriñ mais ñoom buñ jëlee loolu ana yàlla léegi kon la ko jël yàlla dootul wax dara léegi yàlla su nekkee ni lu baax la defatu lu baax la léegi sa liggéeyu ndey la wala sa mbaaxu sëriñ lu bon li sax noonu la ko def dañ naa xool te xew ma kee mooma liggéey kee dañ koy xool mu xool ma léegi kon yàlla léegi moom defatul lu baax defatul lu bon yàlla lu mu fiy def waaw loolu bu def dara du ko loolu bu def dara gars yi jël nañ doon def moom li fi nekkoon di dogal seet li ko neex mu dogal ko gars yi nangu nañ waaw gars yi nangu nañ xam nga dafa am suñu ay mbokk yoo xam ne ñoom yenn yi ñu gëmuñu ko dafa yoo xam dañ cee compte dañuy wax ba takk téere ñu ne takk téere dafa xaraam mu ne astaxfirullah takk téere lu muy xaraame dañ moom bind alquran dañ moom yàlla ji dañ moom jox ko nit mu takk ko lu muy xaraame waaye yenn saa yi ma leen gars yi wax nañ dëgg de xam nga benn waay boo xam ne dafa dugg ci oto dem ba ca yoon wa maa rey bi oto bi daanu wala mu dal ci beneen oto
yang ma mu wëlbatu ko làmb ndigg di gis téere ba ko sëñ bi bindaloo mënu woon bu woon ak sama téere bi damay dee ne ñeneen ñi xam nga kii bu fekkee gëm na yàlla tam dëgg foofu muy jàpp téere bi moom xel mi newul ci yàlla xel bi ci téere bi kese la bu fekkee ne téere bi da nga ko jàppoon comme gàllaaj goo xam ne man ak ñaan la mën naa nangu mën naa bañ a nangu ku nangoo yàlla la ku nangu yàlla la kooku dara newul ci waaye bu fekkee ne téere bi moom nga jàpp bu woon sama téere bi tey maa nga dem ca laaxira boobaa nag gars yi kontaan dañu daan am fu mu dëgg dañu ko am fu mu dëgg il faut nu dellu si yëg ni yàlla lañ ñu gëm loo yàlla mooy dogal li ko neex la fiy def amul kenn ku mu ragal amul kenn koo xam ne mën nga koo tee def li muy def léegi su amee ñaan bu ci nangu kooku ci mbaaxam la su amee sëriñ bu baax ba ñaan gi nangu kooku ci mbaaxu yàlla gi ci la ko yàlla baaxee waaye kenn amul droit ci yàlla ba dafa fat loolu foofu ñu gëme ko loolu bu ñu gëmee loolu ba noppi nag il faut ñu yëg ni nag sëriñ si ñuy wax ak commencé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais du waxi kese ab sëriñ du waxu kese yonent bi du waxu kese yàlla daf ñu wax ci alquran ni wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana yéen yonent bi li ngeen ci mën a jëriñoo moo ngeen roy ko yonent bi dañ koy roy ab sëriñ dañ koy roy waaye su fekkee ni man nga fee ne amul sëriñ suñu ko tuddee nga fa suñu ko taggee nga daanu yan saa sax nga indi sa mbubb suñu joxe mais li sëriñ bi doon def doo ci def dara da ngay nax sa bopp bu yomal xiyamatee moo ni sëriñ bi du la xam de sëriñ bi li mu xam mooy ki doon def li mu doon def parce que sëriñ bi li yonente bi def la doon def loolu foofu ñu bàyyi ko ñun ñi nga xam dañoo gëm suñu sëriñ su baax fii ñu yëg ni sëriñ su baax bi dañoo ñëw pour teg ñu ci yoon kenn waaye boo xam ni soo ko nee sa sëriñ li mu def ci lu baax li mu jëkk moo ne sëriñ si nag liñ mën kenn mënu sëriñ si liñ mën kenn mënu ko mooy la yàlla ni roy leen yonent bi yow nga ne sëriñ bi kenn mënu koo roy mooy da nga nar a gàccaay rek da nga nar a wàcc yoon rek waaye sëriñ bi dañu koo xoyloo woon loolu moo tax sëriñ diggante sëriñ bi taalibe problème bi du diggante buur ak baadoolo su fekkee ni buur ak baadoolo la foofu suñu yoon newu ci donc ñun xamuñu ko ñun amuñu buur amuñu ñun sëriñ loon am nekk taalibe li ñu sant nag ci diggante taalibe bi mooy lan ak sëriñ bi na ko roy gis nga coow li dëgg fi indi mooy lan ay nit ñoo xam ne fas yéene roy seen sëriñ lépp te fas yéene fu ñu toll di warante maa la gën a sëriñ yow boo ma gënee sëriñ te gënoo lu muy jëriñ yow fexeel ba gën na rek maa la gën a sëriñ gis ñu xolu def ko sax yaa ngi gën sëriñ yow gënoo na donc yow seet naa ne man li ma ñëwee woon daaw ren ñëwee ko ma ko te yow li nga doon def daaw yaa ngi koy def am na tukaay la rek ci diine li ma ñëwee woon daaw maa ngi koy ñëwee ba ren lu jaadoo li ma doon wax daaw ren moom laay wax pour safaano fi ma doon dem daaw ren fa laay dem nga xam ne avancé wooyu te war ngaa seetawaat sa bopp yow war ngaa seet sa bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la ñu jikko royloo dafa doon ay jikko yoo xam ne foog pour ñu nekk nit moom foog ñuy def loolu ab jullit du topp bànneexam ab jullit du xool darajaam ab jullit du xool xam-xamam ab jullit du xool am-amam ab jullit du xool askan wi mu bokk pour mën a jëf dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ci jàkkaam di jàngale saxaaba yaa ngi ko wër benn waay jóge ci àll ba ab sàmm ñëw ni copp di déglu su ci kanam tuuti rek mu bëgg a gaan waay daal di jóg rek dem ci benn pied ci jàkk ji rek taxaw di taw saxaaba yi jóg jëm jël jaasi ni dañ ko yonent bi ngi ne bàyyi leen ko mu taw ba yeggal mu bàyyi ko mu taw ba yeggal mu woo lu ñëw ñu ne ko lii nga doon def kenn du ko defee ci barab bii bu ëllëgee da ngay dem ba sonn non seulement kenn du ko defee ci barab bii mais boo ko defetee da ngay jëfandikoo ndox sax bala ngaa ñëw fii si noonu xam mu ne ko yéen fi ngeen nekk mooy fan mu ne ko fii jàkkalu tudd mu ne ko jàkkaluñ fi def mu ne ko dem fii jaamu yàlla mu ne ko luy loolu mu ne ko jenn diine joo xam ne maa ko fi indi la mu ne ko diine ji mooy lan mu wax ko mooy nga gëm yàlla gëm ni man yonent la ba pare nangoo julli nangoo woor nangoo wax ko daal li nga xam ne mooy tontu diine mu ne ko dugg naa ci ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah
parce que yow ku baax nga boo noppi woon ñu rey ma nga yaakaar ni suñu naa ñu jàkk ji suñu woon di seen fii dana la fi bàyyi naa la bàyyi la ko ma soo ba yeggal du ñu foofu waaye yoon si nga xam ne dafa nite woon te xam nit léegi di jàpp di kii ku xamul la ku xamul gëstu jiw mais dee ko topp beneen waaye gi nii ñu ngi ci jàkkee Madina boobu lislaam am na doole mu ñu ngi ci buntu jàkkee Madina fekk saxaaba yi julli nañu gee ba pare yonente bi fatu na ñu taxaw ci buntu jàkke ji di waxtaan ñu ñëw leen li ngeen def fi ñu ko dañ leen julli mu ni julli mooy lan ñu ne ko diine ji beex moo fi ñëw ñu koy def muy diine ji ku ko fi indi ñu ne ko ñu wax Muhammad mu saaga ko ko jaar ci digg gars yi saxaaba yu ndaw yi dañ koy rek ñu mag ñi dee xaaleen bu koy comme diine bi yaa ngi dañ ko téye ba suba yeew leen ko ñu yeew ko buñ jullee fajar ba pare yonente bi bëgg dem ñu ko def taaj am na benn xew-xew bu xew tax nekk lu ko affaire laata ñu gis waaye xam nga lu ñuy wax mbaa jox ngeen ko mu lekk bés sallallahu alayhi wa sallam ak ñun ko ñun dañ la wane waaye dalaa saaga lañ ko wax mu ne waa mais bu ma saaga dañoo gis wax mu lekk mu naan ñu ne ko def jox ñu ko mu lekk ndax may ngeen ko meew kon mu naan sallallahu alayhi wa sallam waaye ko ñun waaye dara saaga xale yi dañ ko bëggoon a rey léegi muy indil waaj ñu indil ko waaj mu ne ko yow dégg naa yaa ma saaga mu ne ko waaw mu ne ko lu tax nga saaga mu ne ko maa tey waaw mu ne ko mais yow du ma la wax lu baax li ma indi nga xam ni soo ci nekkee dootoo def li nga def dem ci kërëb jàmbur fekk fa ci dafa nga di ko saaga xam nga loolu baaxul xanaa du ma la wax mun tëdd yooyu nga dugg ci mënu ko del dugguma dara yonente bi ne ko loo bëgg léegi ma defal la ko mu ne ko nga bàyyi ma dem sama wax rek yonente bi ne ko bàyyi naa la demal waa ji dem ba ci kanam mu dellu si waat ñëw daal ni yonente bi li nga indi laa bëgg nga wax ma ko ma dugg yonente bi ko def bala ma la ko wax kay da nga ma wax li nga def noo ko defee lu tax bi ma la ko waxee nga bañ dem ba mu yàgg nga dellu si waat ñu dañ ciy dugg mu ne ko waaw parce que bi nga ñëwee yëg naa ni def naa gaa maa ngi ci sa kanam moo njaboot léegi lu xew rek ñu rey ko bi ma la nee dugguma ci bàyyi ma dem bi nga ma nee demal dama jàppoon ni da ngay wax naa dem ba génn nga yemal ay nit ñu rey ko mais bi ma génnee dem ba ci kaw montagne bi ma xool seen topp ma wàcc ci xur yu xool seen topp ma wëñ parce que boobu maa moom sama bopp léegi ma dellu si nag xam ne yow ñu ko baax na parce que lii ma la def ku ko defoon ci suñu kilifa yi foofu ñu rey moo tax ma ñëw dugg ci wax ashhadu an la ilaha illallah nga yaakaar ni man ku saaga woon sama kilifa danaa fa daaj di toog di la xaar man boo saaga sama kilifa daj naa si wax waaw jazakumullahu xayran léegi pour ñu bañ a soppali conférence bi ak gàmm damay wax ni su fekkoon ni Sidi Xaaji Maalik radiyallahu anhu bayti boobu kese la waxal yonent boobu bayti kese la waxal yonent dana fekk ni li mu ko waxal kenn musu ko koo wax parce que dama jékki-jékki wax ni lépp loo gis muy lu baax lépp loo gis loo xam ne suñ ko waxee ñu ni lu baax a gopp yonent ba soo koy wax da nga naan moo ko gën a def ñeneen mu jàkkaat
bu dee lewet moo leen gën a lewet bu dee jub moo leen gën a jub bu dee mbaax moo leen gën a mbaax bu dee tawe moo leen gën a tawe bu dee lu mu doon rek moom mu nga noonu léegi li ñuy wax nag bàyyi lépp waxuñu ko aussi pour ñu dégg ko ñu fott sa bàyyi ko mais dañ koy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mën a cëral ba suba mais dañ jox ay misaal soog a wàcc benn waaye dafa dëkk ak moom benn juif yahud dëkk ak yonent bali ko rek suñu balee ci biir këram mu ni doom yi dem leen sotti ko ci kër Mouhamed Gueye jëbu ndëkkam saxaaba yi di saas mu leen déedéet sonni la rek dem tuuri fa ñu war a tuuri bali bu ñu toog ci rek mu ñëw mbaax gi ñëwagul de mbaax gi ñëwagul foofu bu ñu sottee mbali mi rek mu ni sonn leen dem tuuri ba mu jàgg ñu am ñetti fan seen tuur suñu mbali waaw ñu ne ko daal li ma bëgg a def nga wax nga li ma bëgg a def daal léegi bala ngaa génn fii mooy ma dugg ci lislaam yi parce que ku la gën amul yow ku mel ne yow amul ci àdduna mas ngaa gis kuy tuur ab mbalit sa bunt ko mu feebar bi ma mbalit mi ñëwul nga dem di ko seet man kay bu feebaree alhamdulilah rabbil alamin moom kay lu feebar di gën a yàgg kay lu feebar di gën a yàgg kay ah xeewul gën man kay du ma yàlla dee waaye daal yàlla yàgg ci feebar bi moom am na ci doba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ah gën seeti ko parce que yonent bi xoolal gis la ak gis la gis ñite loolu nag ak julli bi daf ko ca war a roy maanaam lewet boo ko nekkoon ci moom ak woyof foog nga yëpp waaye nga roy ko itam ci ñeme dëgg gi waaw dafa am benn juif beneen juif bu ñu wax la Saad ibn Abi Za'na Abi Za'na benn commerçant la bu nekk ci marché bu Médine di jaay ay jàllaaj ak ay abaaya yonent bi comme que dafa bëggoon mu rafet mu romb ci marché bi gis benn jàllaa bi bu rafet rek mu koy xool rek waa ji nag juif la boo xam ni jàng na ci téere yi ne am na yonent boo xam ne dana ñëw Muhammad lay tudd nii lay mel naa lay mel jëpp ji nag foo ko takk weesu ba day am jikko jox waa ji moom li mu gis lépp loolu lay wax turwee ngi fi muy juddoo ngi ni muy mel ci jëmm jee ngi ci ni muy doxee ngi ci mais jëpp ji nag jëflante guñu ba mu wóor ma bi ma xoolee yonent bi di xool jàllaa bi rek mu ne ko kaay ma jaay la ko yonent bi ne ko waaye man damay yóbbu xaalis mu ne ko kaay ma lebal la mu ne ko boo ma lebalee dama doon xam kañ laa dama waxee mu ne ko mën naa la asal ñaar ci fan juróom-ñaar ah yonent bi moom day ëpp naa bàyyi ma ko daal ñëw jël jàllaa bi daal jàng moo ne ndeysaan sama wala sama jàllaa bi lépp ñu jàllaa bi bu rafet ne parce que macha allah ci suba bi jot mu toog ko roog waaji rek waa ñëw koy client bi nga doon sama doon laaj ah mais yéen dinañ ko léegi mais waxatuñu ne ñaati sama biir ñaati sama ko client nga dootu buur amoon moo xam daal radiyallahu anhu seen waa ji poñe yonent bi mu daw ko jaati gi yonent bi ne ko taxaw waaye kii li xew mooy naata la woon jàlla bi moo wax ma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar démb rek loolu 5 millions yi du ma ko boo ko rey da nga koy wax ni ko
na ma bàyyi ba dana bi ñu joxante woon sax ma fay ko mais yow tam nga ni ma pour dana bi jotee fayal xaalis daal mais bu ko ñu jël ko ci am sallallahu alayhi wa sallam ku fi poñe woon sëriñu jàmbur fii ci marché Kébémer waaw ñàkk si ko waaye bu la rayoo ba daañu la rey ñëpp doole dégg nga dumu di tax dina si te yàlla dina sax mooy baykat yi loolu la ñu war a jëm ci moom du ko rey ngay leer mais da ngay woyax mais da ngay neex garab waaye da ngay ñeme dëkk yonente bi wax benn xadis ñu ni al muminu hayyinun layyinun ya'lamu wa yubla ak ci dëgg day woyof day dem ba sax ñàkk xaalis ci moromu jullitam waaye day nekk foo xam ngay mën a miin dañ koy mën a miin léegi su ma defee nii jullit ñoom war ñu ngi toll woon ci ak jullit day woyof leer neex dara dana am fulla fi ñu xool loolu ñun mooy ci ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox naa leen ay misaal nag yoo xam ni boo bëggee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah soo bëggee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw melokaanam ci jikkoom yooyu nga xam ne mooy jikkoom sang yi nga xam ne moo def nit ñu ñëpp am na yoo xam ne tudd nañ ko mën na wax ba suba waaye xoolal bi dafa am ku wax Suhayb ibn Amr moom ak orateur bu mag la woon bi yonent bi ñëwee alquran di wàcc mooy loolu doon li mu doon liggéey mooy fu mu dem rek taxaw di wax di xutba rek la muy wax xam ne dafa neex a neex a neex xel mu neex a neex di xas yonent bi rek diine ji rek di xas yonent bi rek diine ji rek ba xeexu Badar ñëw nag gaa yi jàpp Suhayb indi ko ci yonent bi ñu ko Suhayb rek ñu ne ci mooy Suhayb ñu ne waaw ah moom mu ne ci war a def xutba yu garaaw yi ñu ne waaw waaw léegi nag naka di fexe ci Suhayb saa yu ko ñii rek ngay def da ngay wàcc da ngay wekk kenn yi c'est-à-dire ba yi nga xam ne moo nekk ci yi ngay wekk ak ñeent ci suuf ak ñaar fii ci kaw rek ñu wàcc ko rek ah donc xam nga bu demee da ngay leen commencé lepp day lepp wala day jotam dafa am ay lettres yoo xam dootu mën a wax laaj c'est-à-dire daa maa nekk xam nga lañ ko ëpp bëñ dafa koy def ñoo wax dama koy def c'est-à-dire ñu bëñ di laale ci làmmiñ ci la wax ji ni sax ko ñooñu xamoon nañ loolu ba nga xam ni léegi ñu ko da ngay dindi seen ñi ak roba ayaat yi fii rek yi ñeenti day yi suuf ak ñaar ci kanam nga bàyyi ko ma def yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax def ci biir diine ñu ko wax ñu leen wax mu ne man loolu du ma ko def loolu jaaduwul ñu koy def tamit parce que wóoruma sama diggante sama borom su ma ko defee noonu ndax yàlla du ma def noonu xam nga yéexul bu bon loolu yi wër di ko ba di xam yaram ñu dem ba jàpp ko waa ji kii bu ñu jëndee guñ kese kese moo la xam ci yàlla waaye yéen ci loolu moom du ko def nit parce que non seulement du ko def nit parce que jaaruwul ñu koy def nit mais wóoru ko diggante ma borom ndax su ma defee loolu nit ki ndax yàlla du ma ndax pour na ko mu toll nga xam ni kon parce que bu fekkoon ab jullit la nga ne ab jullit la mais yéen bi fi mu koy def ak yéexul la waaye yéexul bu bon la koo xam ne koy wax mu yàq misaal yi di jeex soo ñëwee ci àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ci ñoom def na lu mel noonu wane ak woyefam wane ak ñëwe dëggam wane ak mbaaxam wane ak dëggoom Amar ibn Xattaab radiyallahu anhu dafa nekk ci biir jàkkay Madina di xutba ajjuma et bi mu commencé xutba gi gannaaw ba mu sant yàlla ci ñu yonent bi mu yaa ayyuha nnaas ittaqullah wasma'u wa'u maanaam da ngeen déglu te ngeen dégg bu baax da ngay wax benn waay déglu ko laa nasma' wala naan waa ji du mu leen déglu du mu déglu yoo te waxoo la te mu gudd ni nga yore foo ko jëlee parce que ba ci démb bi ñu jógee ci guerre bi ñu indi ci bi ñu koy séddale ñun ñëpp ñoo tolloo man sama mbubb bi nga ko ñëwloo ñu ngi ñëw ci sama kóom ñëw sa mbubb ñu ngi ñëw ba sa tànk te yow yaa ma sut
fooy jëlee li ma ëppale boo ko jëlee du ma leen jox ci woo أول مرة تقول من أنا عبد عبيد الله بن عبد الرحمن دوم كان دوم عبيد الله من أنا تحمل جاكي وقال له ما أنت جاكي من بطل في المواجهة من بطل لحوم من نسبا مولا ما يتبع أيكم كم مولا يكون بنتهم كانوا كم مولا بطل يكتشفون ما يتبع كم مولا كم مولا كم مولا تقولين لا مولا وإلى أن الذي الآن تكلم لك ما هو نعم لكن ما حمد أن تكلم لا تجري وهو كل ذات على الصدق ولا تقول مثلا بني قرآن يقول كل على كل غير وكان القرآن تعرف جاء يقول يوم كل من تقول لك واحد يوم الشركة كيف تتصرف وين البنوك يكتب mais di jàngal ni ñuy liggéey mooy lan di jàngale ni ñuy liggéey mooy ñoom la yàq ñoom la yàq moom li mu bëgg a xam mais ñi mu yàq ñooy ñan soxna ci jigéen ñi war na ci jigéen ñi macha allah mu jàng ko jeex soxna Aïcha radiyallahu anha dafa jàng liggéeyal suñu wax ci dimbali nit ku ñëw doole mu def yenn saa yooyu bi am woon alal jàng ngeen ko la ñëpp am ngeen ko mais lu ñëw rek ñu ñëw moom su dara ñëwee ñu xool kenn kër boo xam daal ñii daal seen ay seen reer wóoru ko mu daal di woo ci surga bu nekk ci kër gi daan leen dem leen jëm boorde ngeen dem yóbbul ko kër gële kër jiw jox la dem mais su ngeen eggee nag lu ñu wax rek na ngeen ma ko wax lu ñu wax rek na ngeen ma ko wax su gaa yi indee ñoom yi daane dina soxna si moo leen ko jox mu ne ah soxna si de boo demee nga ni ko jërëjëf yàlla na gudd fan dem moom te yàlla na ko yàlla fay su ñëwee ah moom nga nee na jërëjëf yàlla na ko gudd fan te yàlla na yàlla fay ay ko de daal di jàpp ba tey daal di toog daal di ñaan kon jërëjëf yàlla ñu gudd fan ñoom itam yàlla na yàlla fay yéen si ñu ko jàll ni ko yow jigéen mooy la loolu mu ne ko déet man dama leen ko joxoon ngir yàlla ñoom ñu teg ci ay ñaan boo wut bu damay dem ñaan bi nekk fay gi sama bañ ñaan bi nekk fay gi moo tax ma ñaanal leen ko man tax suma di ko def sama borom man de bu ma la yóbbul ci woon wax dëgg yàlla sama ñaar téeméer nga def ko te gis ma ñu gisuma sa ñaar téeméer ak kenn ñoom loolu moo gën a waa ji loo ko jox du ko wax léegi doo ko jox du ko wax lu tax mu koy wax du tax mu koy wax yow yàlla tax ko def yàlla gis na wala gisu yàlla gis na yàlla gis na mooy say jeex na foofu rek loolu mooy ixlaas yooyu ko dina jàngale bu benn xadis bu ci na bu raf xadis bi wax ni yow teeral ni ko ñëw ñu jékki-jékki rek woote ñu jàngoon alquran te mënoon ko te doon ko jàngale nañ dem gën a jaar dem àjjana ñoom bokk na suñu ñuy jaar gars yi dem ba mu jàpp rek seen waay ñu bëgg a yëpp rek bëgg a dem ñoo ko def kaay yow kaay taxaw yow non man ci ñi gën a mokk a ko ci ako di ma ko jàngal gis tàng ma ubbi daara gis tàng ma ko mu ngi rek yow man maa ko def ñu ne ko waaye nag dina doon jàngale alquran da nga ko doon jàngale pour ñu yow ku mën a jàngale nag ngay jàng muy neex ñu ko neex baax te loolu waxoon nañ ko loolu moo doon tax tey ñu ngay jàng ko jàngale sax alquran ko bokkal laa leen wax xadis yéen ci lu kenn ci sax ko wut ci di toog mooy lan benn waay moo xam ne dama doon def jihaad fi sabilillah xam nga yow bi moo wax ne ku dee ci xeexu yàlla da ngay def àjjana direct moom kenn du fan kenn du nga day jëlee boobu mu def àjjana direct moom waaye benn waay bi ñu wootee tey yéen ñu doon jihaad fi sabilillah nga faatu jaar ne ñu def àjjana ñu dem def ñu dee benn ah non man ci ñi la ko def non man ci xeex sàngam xeex naa ko xeex sàngam pour ma pressé woon xeex sàngam pour yàqoon ci woon xeex sàngam pour laa ko mu tax bokk mu ci da ko doon xeex rek pour ñu jàmbaar la te biñ ko defee gars yi neen moo jàmbaar la kon léegi loolu moo doon tax koy jaaral ñu te kii mooy wax ci bis la bu doon julli ci jàng alquran ci xeex waaye li mu doon def yàlla sax kenn ko ñettal mooy benn xalal yoo xam ne
dafa yor alal bi di dépense ñu woo nag gars yi doon dépense ci yàlla kaay def te ñu doon def alal ci yàlla yëpp yàlla ñu ko àjjana gars yi dañu dee leen waay mu ni jàkka sàngam mat ko seen sàngam mat ko diw maa ngi yóbbu màkk diw maa ko takkal jama diw maa ko ngeen teer diw maa ko faj ci hôpital diw maa ko jëndal sàngara ko muy suuli ko ñu ko wax loolu lépp ko ko mais dañ ko doon def pour gars yi dana tare ba ñu ko waxee dana tax kay yem yow ci ñetti sama yi léegi nag ñun waroon na ko suñu bopp ñoom ñoo ñam moo di nii diine ji nekk ci rek doxal naa leen gëm yàlla kese moom duñu mooy fondement bi nag mooy fondement bi mais boo ci yemee léegi lonk nga surtout nag boo xamee ñun suñu ngëm gi yenn saa yi wax naa leen dafa dëgëru bu baax wala dama gën a télé mooy gëm yàlla bu wër kenn wax naa leen ñu tànn gën ngeen mu ko soñu suñu gën a xam-xamu étudiant yi dañu wax ni il faut nit ki gëm ngëmu dox ba woon seet jamono Abdou Malik Ibn Marwan Abdou Malik Ibn Marwan dafa amoon benn dox boo xam ne dañu def ñu ko dugg parce que suñu la plupart bu ngeen bokk li ngay def rek dox la ci benn waay bu toog ak yaayam ñuy waxtaan ñu ne tam ñu ñëw mu génn bàyyi ci yaay bi doxantu ba rek dégg wax sama ci yow mu ñëw lu xew ñu ko yaay xaar dañ ko doon ma leen wax ñu nga wax na ba mu soxla ci lu ko wax ñu ak ay ci ci ñaan ñi ay ko la yàlla ngeen ko dugg ñaan ñi ay ci ñu ko sant ñaan ñi xëy na rab yi ñoo def ñu ko ci yow waa di ñu fekk mu yàgg mu man wóolu mu ci yàlla tax te yàlla ko ko yàlla moom jëriñu wóolu te ak képp koo xam ne ku wóolu mooy suñu dund mag xam naa leen li ci doon lépp moo ko def bu neexee bu la def lépp moom la fekk mbiru dox boobu moom lépp yow moom lu xew rek nga tuuma ko tuuma ko rek waaye di ko di wóolu ci yàlla lu xew rek nga wóolu bu dee noonu comme ni ñu doon wax bu dee noonu wax nga ne sama ndey sëñ wala sama mbaaxu sëñ bu fekkee ne saxaan bi nag dañuy wax xamul leen du ko mën a yàqatal parce que xew ma lan ko doon dañ ko xoolee léegi yàlla dañ naan ñu daal di koy jëndi léegi dootul def dootul def baax léegi yàlla dañ ko jaajël affaire moom mais yàlla ñàkkul bay noonu ah soo wàccee ci saxaaba yi Ali ibn Abi Talib Ousmane ibn Affan Jaabir yëpp am ci lu ñu jeex suñu tool mën nañu joxe ay am parce que li ñu bëgg a def rek mooy yëpp ñun ñu diine wax kese Omar ibn Abdul Aziz moom mooy juróom-ñeenteelu xalifa ci Bani Umayya mais moom lañ wax ne mooy juróomeelu xulafa ar-Rashidin c'est-à-dire gars yi juróom ñooñu xulafa yi gannaaw Abu Bakar Omar Ousmane Ali moom moo ci topp ci njub c'est-à-dire nekkoon na xalifatul mu'minin maanaam nekkoon na jamono boo xam ne jullit yëpp moo leen gis parce que woon na président de la République léegi moom benn bis Tabaski day wàcc sax moom jigéen la jamono loolu jigéen ñi ñëw ci moom ñu bokk ñun de suñu papa dañoo bëggoon Tabaski gaa yi ñëw suñu moom yaa nga fàtti ñu bëggoon nga mën ñu fàtte mais waaye nag ci nekk nii moo tax xam nga doon ci jigéen bàyyi mu xaw a kii woon rek gën a doon tuuti rek mu loolu xaalis ci yéen a bëgg man sama léegi mooy ministre de la finance ñu dem woo ko mu ñëw mënu ko sama waa kër gi dañoo soxla ay yéen ci tamit te man yéen ma dama leen ko fàttee ma bëgg il faut ngeen di ndox di wax sama fay weer lii di ñëw bu dee laa wax waxu ko nga ci bëgg xaalis bi jox ma parce que vraiment dama ko wax su ma wax ma fii lay toog téléphone bi waaye dama joxal ñoom ñu jox mu ne ko sama weer lii di ñëw laa bëgg li ma la wax fay wax nga xam xam mas ngaa gis maa ngi egg noonu ak ci bu toll waaye déglu leen li ko waaj wax mu ne ko man kay dama jaaxal est-ce que xaalis bi ma lay jox wóor na ni dana fi dund ba weer bu jeex pour nga mérité ba pour nga moom ko mu ne ko def loolu wóoru ko mu ne ko kon bàyyi kon wóoru ko mu ne ko kon bàyyi boo xale jigéen leen seen baay da ngeen di suñ te xam ne seen baay moo xam ne du ngeen côté la rek bu dee ngeen mën a am ngeen am seen baay léegi ñëpp
kii julli bi ñoo ko def ñun nag bu bëgg def ay julli ah bëgg kenn ku nekk def julli sa morom kenn ku nekk ci wax nga xeeb sa morom waaye kenn ku nekk bu jëf jotee dañ moom doo def lu gàtt ak kam ak nit loolu moo tax léegi loolu ngeen mën a mën foo ba ba nekk si ñu leen ñëw kenn ku nekk si ñun foofu nekk ca mag ña fa nekkoon xam na ñu jëfandikoo yoo xam ne jëfandiku yëpp la jëfandiku yëpp benn question bu ma nekk ni ci sëñ Cheikh Mbacke yàlla yàlla yow sëñ Cheikh Mbacke dafa jóge ci néegam ñëw ci salle bi di recevoir ay benn waay wax ko soxla mu ne ko soo demee sama biir néeg bii ca kaw der ba léegi da nga ma fekk 2 millions nga indi ko jox ma waaye nag topp ko xaalis mu ñëw ñu ko xaaj bi nag mu ko dégg maa ko def léegi kenn ngi ñëw kenn def ko mu teelu ñoo xaaj seen bi def dara ñoo ko benn waay bi xam nga kon jiw bi duggoon am na ku jaar nii léegi sa canal bu dugg léegi am naa ko mu jox xaaj nañ ko dal su mu ne ko ne toogal waaw dañ ko xaaj boobu bu fekkee ni moo ko jël kenn mënoon koo dal moo di moom moo ko moom man na téye woon ko man koo joxe ci yàlla yemal ko ma ko dem jël xaaj loo ko dal man maa def li wax li ma waroon def moom laa ko mënu ko dal loo ko dal seen ngeen ñu def man waxuma sax ku ñu ne moo dugg ci néeg bi waaye ku jaaroon foofu yëpp rek bu soobee yàlla naa tamit naa yóbbu pël waaw ñu leen moom sama dégg leen indi ko ko dégg loolu ca xam te waxal ma la ñoo waaw suñu xarit suñu rahimahullah ci Fass dafa toog ak benn directeur ONCAD dina kàndam ñuy wàññi xaalis pour signaler jënd ay matériels yi ñuy béy ay machines ci ay yoon ñuy wàññi xaalis bi ba affaire bi nekk 2 millions moo tax mais bi ñuy wàññi xaalis bi ba ci digg bi rek ñu kàmbar ci gàtt si ñu daal di lox xaalis bi daal dem jur bi daal di daal bi ñu dellu see waa dina ko ñu kon ñu xaalis bi mu ne ko 2 millions yooyu nga xam ne ñoo tax kàmbaru armam raw na ñoo ko xam nga def su faat du lépp loolu bitim réew waaw ci biir Fass Touré bii la foo ci dem laa la foo ci dem suñu mag ñu nekkoon fii ñu jox leen suñuy sëriñ kenn ku ci nekk dana fekk ni am na lu mu def moo xam nga ko wala xamoo ko waaye ñu leen xam ñëpp da nga xam ni man ma leen di joxal parce que man loolu mooy sama wàllu mooy def c'est-à-dire moo ni loolu sëriñ bi doon def parce que ñun li wax naa leen ci commencement bi li tax ñoom ñu nekk suñu sëriñ mooy dañ leen war a roy seen i jikko mais bu dara gisul rek ñu ci la askanu su ñu waxee ne li sëriñ bi def kenn mënu ko loolu bu boobaa day noonu kaay bi ngi doon vraiment ay jaaxal la suñu bopp lañ ci def nit boo fekkee ne da ngay ak moom da nga koy man sama sëriñ si ñaata sànni benn bis dama ñëw këram ci Dakar léegi fekk ko bi ma ñëwaat dafa jël góor ñuy jënd bi ma ñëwaat fekk mu yore yoon kii bu mag xew yi ñu ko bind affaire yaa ngi jëm kaw yi jëm suuf yi jëm suuf yi jëm ku nekk rek am na ay xam na ma ñëw mën a tax nga seen bi ma am na ko ma tax mu ñëw def kii bi ñu ko def sama 60 000 laa ko jox te kii bi baax c'est-à-dire benn temps bi la bu ci baax boo xam ne boo ko dee naan da ngay xaalis léegi suñu bi ñëw moom baax jëmatu baax léegi sama 65 000 laa te léegi man problème bi ma am actuellement mooy mbaa moom bii su ko jëfandikoo parce que su ñu jëfandikoo da ciy dox xam nga ko man nag suñ bi rek donc man sama maam la ma ne ko suñ bi rek man daal boo ko yàlla ko jàpp man ma xam naa dañu ko dox da laa ko wax ni mag boo xam ne na xam ci seetaan waaw ma ne ko waaw 60 000 bés bi joxe pour baaxul soo xam xanaa bu ma ko xamul sax mais sama 60 000 ci yoo xam ne baaxul ma leen ko di jox waaw ma nag man def naa ko te Cheikh Diagne yi ñu doon ko waaj léegi ci la tax mu ni ma waaj dafa seet loo xam ni
jàpp nañ dina ko fekk boo demee ci kër am na problème ci sant mu indi loolu bor la bëgg lu ñëw ñaan mu jël loo xam ne jàpp na ni war na cee mën a nax ma nangu mu nax yow war ngaa dem ci marché bi fekk benn waay buy jaay loo xam ni ñaar téeméer lay jar mu ne leen ñeenti téeméer lay jar pour wóor na la nga dindi ñeenti téeméer jox ko ko parce que gox ñeent ba dindi bi ñu ko dama la def gox ñeent ba dindi bi ñu ko dama la dindi donc ay nax la dama la nax yow nga dindi la moom da lay nax yow nga dindi kon boo nekk sang ko waaye bu defee ci ñaar téeméer jar wala xoolal ci nga moom laaj ñu ko def nga ñu jënd ko dal ak ñu ko tax te ñoom ñu ne ñu ko def ñun ba tax boo ko dee 250 waaw su ñu waxaale ne tan mu ci 350 waaw mu loolu moom tax parce que dox boobu waaw loolu dox boobu léegi su ko defee li ñuy def mooy nag nit ñi fokk ngëm yàlla di am moom pour mu mën a nekk nit waaye gannaaw ngëm yàlla boobu fokk na bon waxtaan bi dañ ko may mais dafa am yaa ayyuha alladina amanu yoo gis ci alquran dafa am lu ko soxla nga xam ne kon yàlla li mu soxla loolu ngëm ci kese su fekkoon ni yàlla ngëm ci kese la soxla day wax yaa ayyuha alladina amanu ak du jeex mais day wax yaa ayyuha alladina amanu taqullah yéen ñi gëm yàlla ba pare ragal leen yàlla nga xam ne kon ñi gën a gëm ba pare ku ragal yàlla waaye yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin bu ngeen gëmee yàlla ba pare ah na ngeen ragal yàlla waaye da ngeen am kilifa am kilifa day am kilifa nag ku amul kilifa nag amul kilifa yi man ñoo ko bokk man damaa gëm de mais ku amul kilifa amul moo tax yàlla bu ñu dugg pour mu ma am rajo da ngeen nekk na ñi nga xam ne dañoo dugg ci yàlla dugg ci yàlla nag nekkee xam ne mooy lu mel ni ñu wax yàlla ci ak saxaaba yi maanaam nit koo xam ne yàllaa ko gën a nekkoon di bu yàlla taxawee dootu xool doom bu yàlla taxawee dootu xool soxla bu yàlla taxawee dootu xool candidat bu yàlla taxawee dootu xool alal xam nga am na xarit boo xam ne du fii la benn jigéen bu kàccoon gars yi ñëw di ko tibb ci seen ñu war a def loxo bi gars yi ñëw di ko tibb yéen ci biir mu ànd mu jawal ci sax ñu ko xam-xam ci borom sax ci sax la doxal mu ko mu ànd dañuy ñëw di ma kii ci koo xam ne dañoo war a tëdd ñoom yàlla ci kaw maa ngi lay waatal ni am na ñaari waay wax wallahi law sadaqat Fatimatu bintu Muhammadin la qata'tu yadaha su fekkoon ni Fatimatu bintu Muhammad moo tax dara dara loxo waaye am na beneen xadis boo xam ne mën na koy gumi woon mën a jëfandikoo wallahi law sadaqat Fatimatu bintu Muhammadin la qata'a Muhammadu yadaha maanaam bii dafa wax ni su bu njëkk bi waxoon ni su Fatimatu bintu Muhammad takkoon man ma def loxo waaye beneen bi wax ni su Fatimatu bintu Muhammad takkoon Muhammad dana teg loxo c'est-à-dire foofu bàyyi bi sax di ko ci jël c'est-à-dire man réew mi nekk wax exécuté bi yàlla tere bu ko xamatoon dafay ma man fekkee naa kon bu ma génne prix sëriñ xaalis bi ci faas ko doomam benn doomam faas na léegi yàlla yërëm jàpp benn taay bi ñëw jël lañ teg dagg ko fii dagg teg lañ teg bi fii ko gërëm bi ko waaj ci gannaaw xale bi ñëw ci jihaad ñu ko xoolal ni ma diw de lu tax mooy man mu ngeen a woy ñu dem woy ci yàgg naa ne di jox ma sama xibaar rek mu jox ko xibaar mu daal di génne ak lan daal di ñëw daal di wàcc këram mu jox kàddu ni ko këram ñor bi muy ñor këram ci di jàpp muy ñor muy jàpp mu yàgg muy affaire bi doy na ñu la xool de mu ne waaw mu koy jox naa ko fekkee kenn nekk ñu waaw ñoom ñu doon fii ñëpp kenn man borom naa wax yàlla danaa góor danaa ful danaa def yëpp waaye jël la seen ndax ñu mu tolloon ci la commencé te ñëpp xale ñu xel ñu mu ko wàcc seen wàcc xëjam yegg na xëjam ba mu tax ñu yegg ñoom la ko ci ngay rafet yaayam yi biir kër gi macha allah
waaw yaa ngi kii ba def nag di doomu kii ba waaw loolu il faut nit nekk nit jiile ah loolu mooy la su doon suñu jamono ji ah doomu président de la République mu tooñ la ñaanal ni ko baal naa la rek daal koo baal rek boobu yaa ndam waaw dañ koy wax na ne kon lu ko ne ko baal naa rek man du ma ko topp dara ñu ko am kenn nga yow kii macha allah mais ni ñu ko tamit dañuy yóbbu ci suuf ñu yónnee ko wax ñun tey sax ñu ko jàpp la boobu ñëwee wala bu ñu demoon ba def ko grâce président bi yàlla kenn waay pour toon ñu wax ko pour ñu gëm ñu yéene leen moom président bi baax président bi loolu baax moom ko moom ko grâce président bi mooy xoye constitution waaw alquran nag ñoom bi yor kenn mënu ko koy kenn mënu ko alquran yonent bi moom ko mun la jékki-jékki ñu tool jii ku def nangam ñu def la nangam yonent bi loolu doomu daan naa def yéen ñu am ci droit et xam ni am ci droit moo ne moo koy def waaw keneen léegi loolu ñu wax ni loolu mooy ak nit yi ci islam moo tax may jeexal waxtaan bi mooy benn aaya yi nii dañuy nit affaire bi du problème bu nekk nit ñi rek di dox di wax di lekk ba naan alquran dafa wax ni ولقد تركنا لجهنم كثيرا من الجنود لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون يعني أنا أم واقع دولة نفرق عليكم من البشر الجنين مبارك علينا نفرق دولة نفرق عليكم من البشر يقع ومن خير يرين يعمل جوح ومن يجيبوا لكم كم بس يرين يعمل جوح ومن يجيبوا لكم يلا يرين يعمل جوح ñoo ko jëful baax moom la ñuy jëfandikoo loolu yow bàyyi ko nii ñoo yor loolu sax ñoo yëg bàyyi ma parce que xam nga nit ku ñu def ngay wut nga wër bëti ko di def lu yëg li bàyyi ma ñu def te noonu xam nga nag am na benn waykat bi mooy muy nit koo ñu doon daal mu neex wax bi am solo la waaye nit du sax ñun ni ñu la bindee ñun ni ñu bindee ñu man la ñu bindee garab yi noonu la ñuy bindee wund yi noonu la ñuy bindee boxe yi noonu la ñuy bindee xaj soo ragal xaj mu dem moom xotti ko ni ci ko ni rey ni xott li nga fekk ci kii mën nga fekk ci rek ndax loolu demul moo tax tubaab bi sax seen expérimentation yi dañ koy def yenn saa yi ci jaaxle ñu